محمد سليمان بزربي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بزربي أمزيادي. waaw ñu ngi leen di siyaar di leen balu ak di leen baal te naan jërëjëf Serigne Cheikh mu Serigne Saliou di ñaan mbooloo mi fi teew aajo juñ fi indi ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou mu faj aajo yëpp. ñun moom suñ kàddu du ci mën a bari ndax liggéey bi ñun biñ fiy ñëw dañoo xëy jot ndigalu dañoo war a ñëw teew fii bi ñuy ñëw defe naa ñu ngi àndoon ak ay mooleur bi ñëwee ay jali suuf lañ fi fekk booba dara newu fi première brique defe naa ñoo ko fi teg ba tey jii ñun moom suñu xol daa sedd ci sëriñ bi ba mënuñu cee wax xanaa di ñaan sëriñ Cheikh saa borom yàggal ko fi ak njabootam gi yëpp ak taalibe yëpp. ñu ngi ñaanal kulluhum fépp waay ne bitim réew ak fii ak fu waay mën a ne rek ñu ngi koy ñaanal aajo ju faju ndax bi liggéey bi commencé ba léegi mën naa ne maag daara yi ñoo ko ne bokkoon ndigal lu ma daan jot sëriñ Cheikh Gaye laa ko daan wax ñoom ñoo daan andi ñu daan kule presque boo xoolee daara ji yëpp 99 mètres la carré y a plus de defe naa 18 bâtiments lépp dongo yi ñoo ko kule benn coulage la fi waa Mbour yi am ginnaaw loolu liggéey bi biñ jotee ci wàllu yeesal lañ commencé woote waaye kawe na suñu njort daal waaw kawe na suñu njort lool ba fi mu ne daal ñun suñu xol daa sedd mooy nee naa la man damay tukki bi ma desee une semaine waroon a dellu France la ma sëñ Cheikh samp fii defe naa maa fi teg brique ba tey muy toll fii lépp ci ndigalu sëriñ bi li ma mën a wax daal mooy sëriñ Cheikh moom yàlla na fi yàgg te ànd ak wér te xam naa ne kuy liggéeyal sëriñ Touba dellu ginnaaw moom mënta am ndax bi ma fi nekkee ba léegi gisuma kenn ku nekk bitim réew ñoo ma fa bàyyi woon ku ma ci raw du fi ak fañ jëm waaw ndax ay këyitu tubaab laa yor te defe naa 12 mois maa ngi fii di sampu waaw di gën a santaat sëriñ bi daal waaw foofu nag laa bëggoon a yem. di wax jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ñun suñu jëmm yi moom man Serigne Malick Diouf laa tudd dëkk Touba gi doon dongob Serigne Cheikh Saliou Mbacké di taalibe Serigne Saliou fii nag képp ku fi ñëw si daara ju bees ji mën naa wax ne am nga ndimbalu Serigne Saliou waaw te it defe naa ku sëñ bi natt liggéeyloo doo fi teg sa tànk waaw kon bu ñu amee tawfeexu toog fii ñëw si ngóob mi yàlla dogal ñu tombeek ngóob mi jeex sëñ bi jox ñu ndigal pour ñu ñëw sëq daara ji yeesalaat moo waral sunu teewaay bi tey waaw ndax sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Cheikh Saliou Mbàkke mu ngi ne toog waaw ndax liggéey bi moo ko jiite te mooy jëwriñ bi waaw doon sunu sëriñ waaw kon dañuy sant bu baax a baax a baax a baax te xam ne lu ñu sant rek doyut waaw ndax ñun moom amuñu lu sëriñ Saliou bañ na ko ba suñu lépp sëriñ Saliou la waaw lépp lu ñu am rek Serigne Saliou bañ na ko ba sunu doom yi ñu am yëpp Serigne Saliou lañ ko jébbal waaw ñëpp a ngi si daara yi kon nag daara ju mel nii dañu war a ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te liggéeyam naalam si Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké li mu naal rip ñu ñaanal ko sunu borom bi yeggalal ko waaw bàyyi kooku wëram kattanal ko waaw ba fii nga xam ne fa la bëgg a jëmale liggéey bi sunu borom bi defal ko si lu kawe njottam barke Serigne Saliou te am nañ si xel mu dal am nañ si yaakaar waaw di ñaanal murid yëpp rek képp ko fi ñëw daal aajo boo fi fas ak jàngoro boo fi mënti indi yàlla ko sunu borom bi saafara. te fii nag man gëm naa ne képp ku fi nekk lépp loo fi ñaan sunu borom bi defal la ko barke Serigne Saliou waaw. liggéey bi daal lu ci waay mon ci lépp na nga ci góorgóorlu bu baax a baax xam ne liggéeyal sëñ bi yombul te sëñ bi liggéey loo la lu jafe la boo demee nag boo sëñ bi di la liggéeyloo da ngaa war a sant yàlla bu baax a baax di ko gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla mi nga xam ne moo tax mu boole ñoo sëñ bi ñuy koy sant bu baax a baax kon sëñ bi daal ñoo ngi koy sant sëñ Seex bu baax di ko ñaanal it yàlla na fi yàgg te wer te yàgg ñuy liggéeyloo ñuy ñëw di ko fi fekk bi jaay seen barke Xaadimu Rasuul. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy déglu rawatina seen bi ñu tuddee Mawahibou TV ñoo leen di nuyu baax di leen siyaare kii kaddu àddu ngeen teewlu nag sëñ Xollu Diop dëkk ba Kayar ñëwoon fii ci liggéey bi di sant yàlla baax ci sant sëñ Saliou ak sëñ Cheikh mi nga xamante ni moom moo joxe liggéey bi incha allah
ñu amoon yéene nag ñu jógee ba Kayar Kër Moussa fu ne rek incha allah ànd ak mbokk taalibe bi ñëw ci liggéey bi incha allah. loolu boo ko gisee sëñ Cheikh dafa joxe le 25 waaye xam nga taalibe ak xiram am na ñooñu nag xaaruñu le 25 bi ñenn ñi ñëw noonu lu mat juróomi fan ci ginnaaw ñenn ñi ñëw ñeenti fan ci ginnaaw moo tax ñi ñëw ci le 25 bi daanaka fekk lu fi lu liggéey lépp mbokk taalibe yi liggéey nañ ko. léegi nag ginnaaw bi nag ci lañ jotaan digal ñu ni fii daaru Taysiroul Assir liggéey bi nga xamante ni sëñ bi moo ko fi fondé woon te am yéene nag daara ji tuxu fi ci wàllu chantier yi comme ni nga ko gisee noonu loolu taxoon nag ñu waxaat ni comme xas na lu ñëw rek sëñ bi joxaan na ndigal ñu ñëw nag sëkk beeg roñ suuf yeeg ak ndox meeg yu demee noonu pour nekkaat ci waar woowu. loolu nag dañ koy sant yàlla waaye tamit di gën a ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi ndax arab yi dañuy wax ni al waladu sirru abi loolu feeñ na ci sëñ Cheikh ak sëñ Saliou ndax moom day jëmm joo xamante ni koo xamoon ci mbay ak jàngale yar tërbiya la xamoon waaye sëñ Cheikh bi mu ñëwee yoon woo rek la wëyal moo tax bari na si ñoo xamante ni sax bu fekkee ndongob sëñ Cheikh la mu wàcc la doo ko wuutaleeg ndongob sëñ Saliou bu mu wàcc. loolu nag mel na ni kon mbokk taalibe yi seetaan seen bi ak ñu ñëw Xelkom dinañ xam li ma wax bokk na ci tam li waral taalibe yi amatuñu sago ci ndigalu sëñ Saliou. xam ngeen sëñ Saliou dafa naa mujj ay 2007 la jógee génn jamono waaye depuis ba mu jógee jamono ba tey saa bu ñu soññee Xelkom day mel ne mu ngi fi loolu nag mooy wane ni maanaam dafa saf yàlla ba jeex tàkk ndax li mu doon wax nii nan ko jox ndaw ñi doon tele sax ni sëñ Tuubaa meloon ci tarbiya ak yooyu moom da koy wax ni doon tele yelloo ma ko waaye ma barkeeloo ko mel nañ kon barkeel moom barkeel na ndax ñaata ndongo la sëñ Saliou jàngal wàcc leen te gisoo ndongo ba fay weer gisoo boo xamante ne day te dem ba am ndongaam sax maanaam daaraam da koy gënal yeneen daaraam ndax fi li muy xam ci daara ji ak yar beeg tërbiyeeg daanaka ku ci joxe sa doom ba mu dellusiwaat da ngay bëgg sax yow waajur wi nga laxasaat dem ci sëñ Saliou jàngal la loolu nag sëñ Cheikh moom wéyal na ko baax a baax kon nag lu mel ni itam lii ngeen def itam Mawahibou TV lu rafet la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon diine ji nañ ko jàppale doon tale benn aaya la maanaam fu ngeen toll rek di lawlawee diine ji waaye lii ci la bokk ndax am na koo xam ne mu nga ca Ndakaaru wala mu nga Dakar wala mu nga feneen ba bitim réew mën na ñëw jàpp Touba Mawahibou Touba TV xam li woon ci Xelkom gis liggéey bi ndax loolu seen liggéey la te doona wax ni olof yi dañuy wax domp sax sol la bokk te lii ab sol la ci liggéey bi ndax tey dina am koo xamante ni mën naa am mosoo ñëw Xelkom mën naa am xamu fu dara mën naa am liggéey bi réer na ko waaye lu mel ni tey bu amee fa mu toog ca néegam mu taal connexion maanaam xool Mawahibou TV rek gis ni kat li mbokk mi doon wax ak li gars yi doon wane daal dina ma jaral man bu ëllëgee ma lax sama laxasaay dem ci tool yi bokk na ci tam li waral tool yi jar a ñëw Sëriñ Tuubaa damaa gis fu mu bind mu wax ni comme nit mën na ñàkki aajo te am na aajo yoo xamante ni nit ki faju gi moo gën ci moom waaye mënu ko fajal boppam waaye sëriñ bi nee na liggéeyal ma ci moom day faj aajo yooju ñaareel ba tamit maanaam wax di xawaaji la seen a daamoo fii xidmati wa hab lahum maaraamu ñu jàng arab xam na ni waxul ilaa xidmati fii xidmati la wax sama biir liggéey bi boo saxee di ci liggéey aajo say aajo la yàlla faj ñaareel ba bokk na ci maanaam lii jàpp nit mooy ay bàkkaar yu kabaayir yu mag yi jàpp nit ba du dem ci yàlla Sëriñ Tuubaa nee na sama liggéey day far bàkkaar yooyu day tax sax nit ki lotta def lu ñaaw ñaq wi ngay ñaq mu ñëw day fekk bàkkaar bu mu fekkoon ci yow mu dindi ko ñaareel ba tamit dina la tarxiya dina la tasfiya dina la taxliya te loolu nag bu dañee ci nit ba nu yoromal ko rek kooku fu mu dem day mën a jiite bari waa na ñuy laaj naan damay jiite nangam damay nangam fekk na taxliya wuñu ko tarxiya wuñu ko encore jàngaluñu ko mën naa génn turam siiw rek mu bëgg ni nangam waaye tey misaal rek lii ngeen yor ni xam-xam la bu doon sama classe gi amuñu xam-xam ci lii mën noo filma dara mën noo laaj dara waaye xam-xam la jàng ko ba xam ni ñu koy defee doon tal liggéeyoo appareil bi tubaab ko liggéey waaye xam-xam bi la may nga mën koo génne loolu mooy maanaam tàggat googu nooyal la ba nga am temps xaar ka loolu mooy taxliya nag mooy roof la xam-xam bi foo dem mën a filmer di ko sànni gars yi di ko seetaan yooyu xam-xam nag ak yu mel ni ñoom la sëñ Saliou la yàlla defoon ci sëñ Saliou xam ne jëmmam képp da daan toog ak moom rek jëmmam képp nga yëg loo xamante ni ci yàlla maanaam feneen foo demoon doo ko fa am te loolu nag feeñ na ci am na ñoo xamante ni tey jii maanaam mosuñu woon a xam lan mooy sëñ Saliou mosoo xam lan liggéeyam waaye tey boo delloo woon ci wàllu baatin nga gëstu histoire Xelkom xaqiqatan di nga xam ni yàlla ku mu bind rek am na benn ndëxëñ def bu mu la dencal Xelkom nekk na fa lu yàgg sëñ Saliou gënu jamono loolu faaw mbokk yi xam ko nekk na fa lu yàgg sëñ Saliou gënu jamono ndax sëñ Saliou ko nga xam ngeen du taawub sëñ Touba kon soxna Fadja mii taawam ba sëñ Modou Moussa sëñ Fallou sëñ Baara ba sëñ Bassirou ba ak sëñ Saliou lan moo tax nag ñooñu bi ñu ñëwee dajul Xelkom ma wan ni kon moomuñu ko képp koo xamante ne nag suñu borom dalaa jox ab tomb am na fu mu la dencal moom nag dencub Xelkom moom dencub sëñ Saliou la woon
moo tax bi mu ñëwee tey jii boo xoolee ci jamono état yi demoon na sa bay contesté naan benn nit nga koy jox àll mel nii nangam waaye tey bu ñu dellu si waatoon toog xool li sëñ Saliou produire fii ci ay nit yu ñu defar yu mën a yorob réew laa wax nag ay nit yu ñu defar yu mën a yorom réew waxuma la dëkk ab réew naka noonu tamit mën a jiite ay société ak nangam naka noonu tamit muy dundal ay nit xam nga ni dugub ji muy bay yow di joxe asaka di dundal ay jàkka di dundal ay nit te doomu aadama yi si dund képp loolu jaroon na te daana wax ci ay waxam ni daara yii may sant lay alal ji lu mu bari ma sañ ko kenn nit defaru si képp jaral na ma ko kenn nit képp defaru si jaral na ma sañ ci daara yi kon ñaat nit moo defaru ñaat nit ñoo si dund kon daal mbokk mi ñu ngi rafet lu baax liggéey bi ndax lii ngeen gis nii tey dafa ngaa filmé ngeen ci lu bari lii ngeen gis nii te ba fa sëñ Saliou jógee moo naa jeex kon lu fa bàyyi gars yi dafa am lu ñuy wax sawq maanaam gëm ci nit ak bëgg-bëgg ci nit damir fa muy nekk ci nit loolu même boo dajji woon xolam nit ji sax raxas ko jox ko benn xol sax du tee mu daw ci deret ji ndax loolu la suñu borom dogal kon nag li gudd mu rafet mu gudd mu gàtt daal ñoo ngi rafetlu liggéey bi daal la ngi nii comme mbokk yi nii seetaan xam naa di leen jawal ñuy bàyyi xel seen yu mel nii mooy Mawahibou TV ndax fa nga nekk mu wan la ab li nekk fii nga xamante ni mën nga paas xaalis bari ñëw wala nga dagg avion ñëw nga toog fa nga toog gis ko kon jot ngeen a jaajëfal te lii bokk na ci li ma waxoon léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax di comme jàppale si diina ji la tey jii kay ku toog gis li mel ni da ëllëgee mu ni la ma gisoon daal ci Touba Mawahibou TV moom na ma jaral ren moom ma dem Xelcom kon daal ñu ngi leen jaajëf bu baax ñaan sunu borom kàddu yi fekk ñëpp jàmm di jéggul nag sa waay xam naa bettaay geeg ak yu demee noonu waaye alhamdulilah rabbil alamin wa axiru da'waana an alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah tel ci nuyoo bi suñu jëwriñ Serigne Cheikh Mbacke Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu téwér Mbacke Ball di ñaanal mbooleem njabootu Serigne Saliou gépp ñu yàgg fi loolu téwér waaye di nuyu bu baax a baax suñu jëwriñ Serigne Pape Diouf ak suñu jëwriñ Serigne Massamba Niang ak suñu jëwriñ Serigne Assane Diagne nga xam ne ñoo jiite liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Xelcom gi daara ji nag daara la boo xam ne daanaka Xelcom rek mooy suñu yitte nekk sa Ndakaaru Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg téwér jox ñu ndigal ñu tuddee ko daara waaw góor a murit waaw Xelcom rek moo ñu tax a jóg nekk ca Pikine di dajale suñu ñaar dërëm ak suñu ñetti dërëm ànd kook suñuy magum taalibe yi nekk ci liggéey bi ñu di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw kon daal loolu mooy cëslaay mooy liggéey Sëñ Tuubaa waaye sant Serigne Touba ci liggéeyam bi loolu daal mooy li nga xamante ni mooy suñu teewaayu tay bi xëy na daa dëppoog Xelcom gi nga xam ne at mu jot dañ koy waaj waaye nii lañ koy waajee bu du woon ak sanc bi itam xéewal yi dañ koy jël dugal ko ci biir tool yi kon daanaka kon loolu mooy liggéey bi di ñaan yàlla rek Serigne bi nangul ñu ko te dencal ñu ko fu yàq yeggul barki borom Touba. waaw man de li may soññu mbokk taalibe yi mooy li nga xamante ni moom la Serigne bi di wax Sëñ Tuubaa daa xam ne Touba li abdil muridin saadihin lahuma bi xidmatin aw bi xubin aw xëdiyaat ñett yooyu mu lim daal mooy bëgg ak gëm ak joxe addiya yooyu daal lañ xam ni saa su nekk maa ngi ciy soññ sama bopp ñu xam di soññ baax a baax ni liggéey bii ñuy def amul dërëmu kenn ku ci dem ku dul ñun ñii nekk fii nga xam ni soxlawuñu alalu koo xam ne yàlla tax koo jóg ñun lépp luñ am rek dañ koy def bi sabilillahi nga xam ne ci yàlla la jëm kon lii nga xam ne la ñuy laaj mbokk taalibe yi ñu ko dugalaat ci liggéey bii nañu xam ni demuñu suñuy poos demul fenn fu dul liggéey Sëñ Tuubaa bi nii lañ koy defee kon soññe bi daal mooy ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa xam ne lu liggéey Sëñ Tuubaa mayewul dara waaw ñun daal lii suñu cëslaayu liggéey bi lii suñu sagu liggéey bi mooy di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mu yàgg fi téwér liggéey bi ab maam lenn rek lañ ciy fas mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi téwér moog sëñ Muntaxa ak mbooleem njabootu borom Tuubaa gi salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi gis ngeen liggéey bu tedd bi nga xam ne ba léegi ñoo ngi ak yéen ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Xelcom ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou waaye nag ku ne xam na ne liggéey bi toll na ci mujjug liggéey bi ndax xam nañu ni lépp ci liggéeyu tool yi la woon waaye ginnaaw bi yàlla dogal li nga xam ne mooy liggéeyu daara ji Serigne bi far ko ci boolewaale ngir ñi nga xam ne ñoo ñëwoon démb ci ajjuma ji waaye nag ñu ngi nekk ak daayira Touba Dantec bi nga xam ne ñoom seen xam-xam
xam-xam dafa màcc ci wàllu wér-gu-yaram ñu ñëw fi di xool mbokki taalibe yi kenn ku ci nekk wér-gu-yaramam fan la toll waaye itam ànd ak taxawaay bu am solo indi fi ay garab yoo xam ne dañ koy maye gratuitement ngir kenn ku ci nekk boo yëgee loo xam ne bokkul ci sa yaram nga mën a ñëw fii ñu indil la ci ay saafara waaye itam boobu ba léegi nit ñi seetlu nañ nit ñi ngi ñëw di gëstu seen yaram ba xam li ci nekk te waru cee ne waaye ñoom itam ñu ànd ceeg taxawaay bu am solo waaye ànd ci itam ak yërmande waaye itam ku ne xam ne lépp luñ fi def rek gratuit lañ koy def ngir ñoom ñëw jàpp ci li nga xam ne mooy liggéey bi muy waa daayira Touba Dantec kon nag dañuy déglu ki nga xam ne mooy docteur bi moom itam mu présenté wu indi ci ay leeral ñu ngi ak yéen nag fii ci daaray Taysirul Asir fii ci Xelkom. donc di leen di xamal ne lii moom du bulet chaque année dañ koy def ñuy ànd ak suñuy njiit muy le docteur Kassé lii moo ko initié depuis des années donc chaque at dañu ñëw ak moom Xelkom même à part góob bi nii sax des fois dañu ñëw ci daayira yi saytu seen wér-gu-yaram mais lu jiitu loolu ñun dafa am fu ñu bokk dañu bokk ci daayira Touba Dantec docteur yi nga xam ne mën nañ ne depuis jamono Sëñ Saliou Mbacké ñun ñooy def antenne médicale foofu bunt këram chaque année chaque magal voilà donc foofu moom war nañu kër ga moom yaakaar naa ne ràññee nañu bu baax quoi turu daayira Touba Dantec bi dafa nekk lu ñu ràññee bu baax a baax parce que seen Pastef ak seen liggéey ñun nag dañuy nekk it aussi ay mbokku ay taalibe waaw te taalibe Sëñ Saliou nekkal fii ñu léegi kilifa bi Sëñ Cheikh waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko ziar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér mais lii daal di leen xamal lii dubbuleet chaque at ñu def ko Xelkom bi moom góob bi moom saa bu ndigal bàyyee ko ci sëriñ bi rek dañ koy jëfee waaw ñëw ci suñu wàllu xam-xam rek da ci kii surtout waa ndox bi nag moo ci gën a am solo ndax xam nga taalibe yëpp moom dañuy ànd ak Pastef waaw te duñ bëgg kenn mën leen ci liggéey bi mais dañ ciy boole rek di naan ndox bu bëri ci lekk di naan ndox bu bëri ñi nga xam ne nag dañu amee lu mel ni ay feebaru tension parce que bi may consulter nii gis naa ñoo xam seen tension dafa yéeg bi mu leen laajee ndax dañu am tension nee nañ ma ne bon am nañu tension ñenn ñi sax duñu indaale seen garab ndax peut-être xëy na événement bi mooy tax yu bëri duñ ko préparer voilà donc yooyu am na solo nañu naan ndox bu bëri aussi loolu baax na am na ci solo trop ok merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf kon nag dañuy bàyyi bu ko defee consultation bi daal di continuer ndax nit ñaa ngi nii toog te dañ xaw a yàkkamti bu ko defee ñu ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal docteur ci liggéey bu rafet bi ak waa daayira Touba Dantec bi yëpp di ñaan yàlla fay leen te yàlla yokk leen a taxawu te ngeen am ci ngërëmal sëriñ bi yéen moom ku miin buntu kër sëñ Saliou màggal miin leen fa kon nag yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Saliou Mbacké jërëjëf sëñ Saliou Mbacké comme ni jawreen Ablaye Ndiaye waxee rek daayira bi moom yàgg na depuis jamono Sëñ Abdoulaat moo ñu jox tur daayira Touba Dantec lañ ko sos depuis boobu ba léegi nag événement bu am kër Sëñ Touba bi dañ ciy teew ak suñu ñaq ak suñu xam-xam pour mën a jàppale mbokku taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw te léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci magal bi wala ci Xelkom bi loolu rek moo ñu tax ñu boole suñu ñaq di ko jënd ay médicaments ànd ak docteur Kassé ak suñu jawrin nag jawrinu daayira bi mooy docteur Mamadou Faye moom mooy président daayira waaw mooy président daayira bi ñu ñaan Sëñ Tuubaa gën ñu jàppale ba lépp lu ñu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa jox ñu xéewal ak kattan ak wërsëg bu ñu ko mën a defee te ñaanal Sëñ Cheikh mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Sëñ Saliou bi yëpp ak njabootu maam borom Tuubaa bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Muhammad Suleyman bi zarfi amaziyadi kayma taqul azimami raziyadi Muhammad Suleyman bi zarfi